fan yi muy toog dara du génn ci moom. yàlla ba mu leen bëggee xamal ni dana dee moo tax mu génnee jëmmi Firawna mu des ci tefas gi bañ gisal ko seen bopp gis googu ñu ko gis ci lañ xamee ni dana dee waaye lu jëf loolu rek jàppoon nañ ni dafa doon kudul dee. nee na biñ ko génne ko moo génne ci bitti mooy li alquran di wax ni al yawma nunajjika bi badanika li takuna liman xalfaka aaya wa inna kasiran min annaasi an ayatina la gaafiluun wa inna kasiran min annaasi an ayatina la gaafiluun kon xikma bi tax yàlla bàyyi fi yaramu Firawna mooy bëgg mu doon kiimaan ci nit ñi koy gis gannaawam ndax ñu bari dañoo sàggan ci kiimaan yàlla. wax nañu Muusaa bi ñu jéggee ànd ak bani Israël ba jéggi géej gi dañoo fekk mbooloo muy jaamu ay xërëm waaye desiiti gëm xërëm gi nekk ci ñoom ngir yàgg ñu yàgg ak waa Misra te waa Misra moom xam ngeen ni jaamu xërëm rek dañu gëm jaxit jooju moo des ci ñoom ñu jàpp rek ni fokk dañu war a am xërëm bu ñu jaamu waaye yàlla moom xamaguñ tawhid ba léegi ñu ko yaa Muusaa ja'al lanaa ilahan kama lahum aliha ñoo ne Muusaa defal ñu yàlla benn yàlla bu ñuy jaamu comme nit ñi amee yàlla bu ñuy jaamu mu ni leen innakum xawmun tajhaluun inna haulaai mutabbarun ma hum fihi wa batilun ma kaanu yamaluun mi leen yéen day nit ñu réer ngeen ndax ñoo ñi ngeen di wax day ñu alku lañ te li ñuy def lépp ay nen la. wax nañ ne benn yahud dafa ñëw ci Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu wa karrama wajhahu ni ko yow Abal Hasan yéen day seen ginnaaw yonente bi ñaar fukki at ak juróom sax muñu leen lu ko mat ba tàmbalee reyante ci seen biir. nee na Ali jun tontu ko ne ko aha kay muñ nañ muñ gu rafet waaye yéen itam seeni ndëggu bi mu daataan fendi ci banu géej gi ñu leen jéggiloon rek ngeen tàmbali di wax ni yaa Muusaa ij'al lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha di bëgg a delluwaat ci jaamu xiram. nee na tontu la lii la sayyiduna Ali jun tontu yahudi yi boobu ko doon wax loolu. bi yàlla musali Muusaa ak ñam àndal labal Firawna ak ñam àndal dañoo wax ne Muusaa dafa yónni ñaari kuréeli soldaar yu mag yu bokk ci bani Israël wax nañ ne kuréel bu ne fukki junni lañu ak ñaar mu yónni leen ci madain yooyu muy dëkk yi njabarkat yi nekkoon ak dëkk yi ca des. nee na mu ñu fekk ñi ca ëpp solo ñëpp woowoon nañ leen bañ ànd ci mbooloo mi alko ñu dem di delloo si ña ca des ci tawhid ngir woo leen ci tawhid. wax nañ ni Yuusha ibnu Nun moo jiite woon ñaari kuréel yooyu doon wooy ahlul madain yooyu waa dëkk yi ndaw ndawaan yooyu nga xam ni ñoo waroon Égypte. nee na biñ duggee ci dëkk yooyu lañ màng mboolem lu fa des ci ay alal ak i ndàmbo yanu ci lool seeni cëf ka da caa dis gan la nga xam ne att nañ ko mënuñ ko yanu biñ demee ba ci yoon wi ñu jaay ko. nee na loolu yi la alquran di juñu di kam tarako min jannatin wa uyunin wa zuru'in wa maqamin karimin wa na'matin kanu fiha fakihin kadhalika wa awrasnaha qawman akharin. mu ni bàyyi nañu ay tool ak i mbel ak i xéwal yooyu ci lañ daan xewloo waaye ñu donnal ko ñeneen ñu dul ñoom. wax nañ ni Yuusha ibnu Nun foofu ci niti Firawna yooyu muy ahlul madain yooyu moo doon wooyi bañ gëm dafa bàyyi benn waay bu ko fa wóotu di leen teg ci aw yoon di leen woo yoon tawhid mu daal di dellu moom ànd ak ñi gëm dellu ci Muusaa alayhi salaatu wassalaam. Muusaa ak ba muy dem ca doj wa ngir deyaale ak boromam ak jox gi ko yàlla jox alluwa yu def ay xikma ak wàccee gi mu wàccee tawreet ci moom ak li aju ci loolu yi moom dañuy bëgg a waxtaane nii. suñu borom nee na wa wa'adna Muusaa 30 laylatan wa atmamnaha bi 'ashrin. yàlla nee na dañu dalanteeg Muusaa fanweeri guddi mottulee ko fukk. am beneen béréb boo xam ne dafa wax ne wa is wa'adna Muusaa 40 laylatan. am beneen béréb boo xam ne lam ci wax mooy daalente nañu ak Muusaa ñeent fukki guddi.
borom xam-xam yi wax nañ ne Muusaa dafa daaloon bani Israil ni leen bu ñu génnee ba muy nekk Misra leen waxoon ni leen bu ñu génnee Misra ba not seeni noon day yàlla dana leen andil ab téere boo xam ni li ñu bëgg ngeen di ko def li ñu leen di digal ak li ñu leen di tere lépp ci la koy dajale nee na bi yàlla alagee Firawna ak i nitam nee na bani Israil jël la nekkoon ci loxoy Firawna ak i nitam bañ mucc ci seen noon boobu yi te amuñ benn téere bu ñuy sukkandiku amuñ benn sharia bu ñuy teg seen mbir ñoom ñoo wax Muusaa ni ko andil nu téere ba nga nu dayaloon Muusaa daal di ñaan yàlla digal ko mu woor